أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خرجت يوم سبتي ثامن عشر لخدمة المختار في شهر شبر. mbokk yi noo ngi fii ci dëkk bu tedd di dëkkub Cheikhul Khadim di Njaaréem ñu gën koo xam ci Jurbel di dëkk boo xam ni ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul mi ngi fi ñëwoon 1912 ba 27 mu tànn dëkkaali ji ak boromam loolu nag mbokk yi bu ngeen ko déggee war a xam ni kon li fi sëriñ bi defee bari na lool moo tax ñu fas yéene leen a amal découverte bu mag jëmale ko ci màggal gi nga xam ni sëriñ Touba Khadim Rasoul woote woon na ko nee nañu ko ci sant la yàlla te doore ko woon ci dëkk bu tedd bii di Njaaréem taarixub màggal gi fii la woon ci dëkk bu tedd bi sëriñ Touba Khadim Rasoul defaloon ko fi boppam lu toll ci juróom benni at ba jàpp juróom ñaar. déglul ma wax la li waral màggal gi nga xam na Seex Bamba Ariel demam ga taarix ba ama jëy sa si mooy at ma moo dilelu sëriñ Basiiru Mbeng ma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi nuy seetaan ak bokki jullit yi ndéglu ne ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara te di leen ñaanal sun borom dolli leen tawfeex ak taysiir fan yu gudd yu ànd ak wér ak wërsëg yu bari te barkeel te njëriñoo ko ci jàmm. nuyoo bi nag noo ngi ci jiital say xusu yooxi ci jamono jii nu ne sëriñam sëriñ si muy sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké di siyaari njabootuk lislaam gépp di siyaari mboolem këri diine yi lislaam yi bàyyi wuñ génn kër nag këri diine yi lislaam yëpp ñu ngi koy siyaara. mu mel ne da ngeen a bëgg nu waxtaan tu aslëf ci cosaanal màggal ak Touba. màggal ak Touba nag manees na ne mooy léppi sëriñ Touba mooy léppi sëriñ bi màggal gi mooy léppi sëriñ bi ndax màggal gi mooy yoonu géej gi màggal gi mooy léppi sëriñ Touba màggal gi mooy li sëriñ bi doon wut bi mu ci jotee la màggal gi juddu bu mu ci jotagut màggal gi juddoogutoon lim soxla woon ci digganteem ak yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wut te ne mënu koo ñàkk te waxoon ne ko jaral na ko bëñ bu foq jaral na ko ci wala bët bu tuuru ngir mu ñàkk gi mu am ko jaral na ko yooyu loolu mooy màggal gi kon màggal gi mooy lépp Sëriñ Tuubaa. mudun islami yi ville islam yëpp bu fu mel ni Baxdaad am na fa xew wu mag wu àdduna bépp xam boo xoolee fu mel ni Qahira am na fa boo xoolee fu mel ni Faas am na fa ak yudul ñoom sax yoo xam ne dañuy organiser ay ixtifaalaat sannawiya dañuy def ay feetu annuel yoo xamante ni ngir fàttaliku goo xam ne fàttaliku taarix ad diini la li tilkal buldaan. kon bu nu dikkee fii ci Sénégal ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jëf fi jëf joo xam ne mbooleem ñiy ami bis kenn ku ci jege Serigne Touba ci jëf rek amut. looloo tax sax dégg nga mu naan wa umri ilal jinaani aydu sama dund sax day lépp ay feet la lépp feet la ndax koo xam ne dundam gi lépp da koo jëloon jox ko subhanahu wa taala jox ko yàlla sunu borom googu dund rek moo yàlloo feet. moo tax bu ñu jëlee ci li nga xam ne mooy jiitu màggal ak li ko waral te mooy nattu yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko daan teg yonant yi ku ci mel ni Seyduna Ibrahim ak ku ci mel ni Seyduna Yusuf ak ku ci mel ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nga xam ne ku yàlla mës a yónni rek teg la natt bu rëy ngir feeñal li nashri da'watil islamiya ngir yeesal wooteeb sunu borom bi subhanahu wa taala. moo tax suñu borom du bàyyi kenn ci loolu ci biir loolu nag ci la Serigne Touba suñu borom tànne ko mu bokk mu am juróom-ñaari karaama yoo xam ne dafay taxawaayu mu'jiza yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci biir loolu itam suñu borom tànnaat ko ngir mu liggéeyal ko fukki at yoo xamante ni nii
ci lay rawe ku dul moom ndax umpalewu leen ne Serigne Touba lu nit di xam na ko laata muy jóge ci réew mi lu nit di jàng na ko nu nuy jaamoo yàlla rek nu ku baax di jaamoo yàlla Serigne Touba jaamoo na ko yàlla fu nit ku baax di àgg ci maqaama itam laata muy jóge ci réew mi Serigne Touba àggoon na fa waaye nag dafa am leneen lu desoon loo xam ne mënu ko woon a am lu dul ne nag dañ koo génn réew mi nag mu liggéeyal yi sëriñam ba sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla may sabi kullu jiila mooy Xaadimu Rasuul bi sooda. bu ko defee nag bu ñu xoolee fu mel ni njaarim ñu na jaar yéemu ñu naan ko Jurbel moom xeex bi daf fee jeexe fi la lépp jeexe fi la jàmm ji amee fi la liggéey bi mate fi la yoon wi taxawe fi la lépp amee nga xam ne ci foofu ci la Serigne Touba di waxe ne raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin law alimu sirra ma fi saydi maaraamu bu ñu xamoon mbootum li nekk ci fee ñu ma jëme day duñ ma fa jéem a yóbbu mukk ci àdduna te ñoom bañ ko fa yóbbu seen yéene mooy nekk iqaamatul jabariya mooy résidence surveillée bàyyi ko fa tëj ko fa nga xam ne dootul mën a génn ci lu dul tàggoo waaye fekk na moom sëñ bi xibaar ñu ne yàllaa ko tànnal njaarim moom moo tànnal boppam Touba waaye moom suñu borom ci boppam subhanahu wa taala moo ko tànnal njaarim. ci jóge njaarim nag ca yoon wu njëkk fii ma waxoon la suufas njaarim jooyoon ne ko damaa defoon ne da ngaa ñëw ngir defar ma waaye xaw ma woon ne da nga fiy jaar rek dem booba la ko sëñ Touba teg loxo ci baatin ne ko maa ngi dem maa ngi dikk suñ demee ba ci la sasin danaa dellu si ci yow su ma amee ci yow juróom-ñeenti at muy tël sasin danaa la def ngay dinaa moo leer loo xitaay bi amatal sasin la daa bu xaat yi la tii tuniiru barada fu leer mën a nekk fii dynamo bi njaareem la nekk suufas njaareem door a dal kon suufas njaareem moom xamoon na ne sëriñ bi dana fi dellu si sëñ bi xamoon na ne dana fi dellu si waaye tubaab bi moom dafa war nañ ne fu sëñ bi dem rek ñoo ko fa yóbbu suñu xamoon mbóot mi nekk ci dox bi ñoom lam leen di jural kon duñ ko sàkku mukk kon duñ sàkku indi ma njaareem ndax fa sa yurmamatud ala man naa soo wa asan ñoom ñuy xëccu di ma ñod di yóbbu njaareem dee lay doon ci ñoom ak lor waa noo lii ib xewoon wa igraamu te man njur way laay des te te da nga laa fiy dese lay tegtale ne moo ko tànnal njaarim it dafay dëggalaat ne rahmatan lil alamin la ndax guddi gi ñu fi njëkk a def mbooleem armeel yu nekk njaarim ña fay jooy sëriñ bi dégg na ko moo tax am na ku mu woo ci mag ñi ne ko tibbal ma suuf ci barab sàngam ak barab sàngam ba mu wéeteeg suuf sa ne ko demal nga sottiwaat ko fuufi demal sotti ko ci barab sàngam ba mu ko fa sottee sëñ bi guddi yi mu fi defaat nee na sàllaaw de bi may door a ñëw yuuxu yi sonaloon na ma waaye boobu ba léegi la ma xamal ne yóbbu nga suuf si mooy déggatu may jooy waaw kon loolu bokk na ci liy tegtal ni Serigne Touba moom mooy borom njaareem waaye itam moom la yàlla nangu ab liggéeyam. noonu itam lañ ko déplacé indi ko njaareem muy fukki at ak juróom yoo xamante ni génn ko jëm fenn 1912 ba 1927 ñaari yoon rek la ko mos a génne benn bi 1919 la Xuru Mbàkke la dem mu bokkoon ci yenn ci ay suufi ay waajuram li ëpp ci ak tuut tànkam mu jeexale ko foofu delluwaatoon ca barab ba doon ko nemmi ko ji beneen bi ci des 1922 la gouverneur général moo ko woolu mu wuy ji woon ko Ndakaaru ñaari yoon yooyu rek la ko mos a génn. Ceen Jolof lañ ko jële bisab gaawu ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Tamxarit di weer wi nu nekk di fukki fan ak ñett ci weeru janvier 1912 waaye bu dee ci gàddaay gi hijriya la sa sin la junne ñett téeméer ak fanweeri at 1330 lañ ko fa xëyee bisab gaaw mu yendu bil cëski fanaan si lu mel kër fëri kewe xëy fa diméer je yendu si kaddu balloo ji gonte fa julli tibis diggante Daarul Manaan ak Touba fanaan si daaru alimil xabir muy ndaam kër suñu ndaam Abdourahmane Lo
fanaan fa suba mu jullee fa suba xëye fa yendu si ndulo Kour Modou Sow chef ba moo doon chef de canton ndax booba ci loxoy tubaab yi la fu mu mën a nee rek ci loxoy chef lañ koy teg mu gonte fa nag France si njaareem altine ci 5h30 julli timis la jëkk julli fii moom Serigne Touba di ñaar fukki fan ak juróom di fukki fan ak juróom ci janvier 1912 mu am foofu fukki weer ak yet ci kër commandant ba weeru yenteel ba di weeru gàmmo la ñëw sañ ci fii ñeenti fan ci weeru gàmmo di bésu dibéer. ñu indi ko ci dëkk boo xam ne nag bi mu fi ñëwee Jurbel lañ ko xamee woon waaye jaar yéemu moom sëñ bee fi def lu jaar yéem ba ku fi jaar yéem ko ban naan njaareem waaw sëñ bi it moo tuddee quartier boobu Buqaatul Mubarak moom ci boppam moo ko tuddal boppam du keneen moo tax fi daanaka fi la yoon wi taxawee fi la taxawale yoonu murit fi la seexale seex yi fi la mottalee ab liggéeyam ci nit ñi fii ci njaareem. bi mu ñëwee fii nag daal di sanc fii sanc kër gu mag daal di jënd penc mi këram gii mu ne moom penc mi ko gënal ndax kër gi bu yàggul rek la am ay kayit waaye penc mi moom sëñ Touba ko wutal ak kayit da koo jënd le 22 mai 1917 la sëñ Touba jënd fii le 22 mai 1917 la ko jënd ci 200 francs ñeent fukki dërëm ci xaalisu ngordu booba bambara bu ñuy wax Maysa Njaay moo moomoon fii jumaa ji nekk def fi tuukaru puloox sëñ Touba woo Cheikh Issa Diène ne ko mu wax ak moom ndax damaa soxla foofu ngir ñu def fi néegu bu yàlla Cheikh Issa Diène wax ak Maysa Njaay nangu ko koo jaay ci 200 francs ñeent fukki dërëm ci xaalisu ngordu loolu la ko jënde Cheikh Issa ànd ak Maysa Njaay ñu dem kër commandant signé Maysa Njaay signé Cheikh Issa Diène signé ci ndigalal Serigne Touba commandant ba Libaas de la Corps la tudd moo signé kayiti penc mii mu ñëw mu buddi pour loo xam ak lépp muy 1917 sëñ Touba di rëdd xattaa bi rijil mu baaraka di la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind moo fekke ne sëñ Touba daa rëdd jumaa ji ci tànkam ñuy nattaka rëdd ka bala 11 mars 1918 sëñ Touba teg xeer bi ci jëkk ñu tàmbali tabax ba 1924 ci gàttal jumaa ji àgg 1925 sëñ Touba binduloo sëñ Mbakke Bousso damaan ngir jumaay Touba ba mu ko bindee ba noppi sëñ Touba signé ca suuf. ca mooma allen génne seexi Touba daay jëli daaya tool bi taalib sëriñ bi daal di kon sëñ Touba la ko taxoon a jóg di dem ci géej gi njaareem gii la ko jote kon njaareem nañ ko boole ci màggal gi ndax ci la bokk raddal yel muhiidu ama xal sa si maa laal la anni xablu ama jëy sa si la ma réeroon nag maa ngi ciy door a jot kon nag sant ci des kon rumtu sukoorallaahi sil jalaali min del sasin bi sigri wal alaali kon rumtu maa ngi sàkku nag sukoorallaahi sant yàlla sa borom ba képp ku tuxu rek ñëw ci dëkk bi fekk si Serigne Touba mujjatoo di xalaat dëkk ba nga bàyyi ko ndax wóor na leen ni fii nga ñëw moom moo gën fopp fa nga jóge kon nag ci loolu bi Serigne bi ñëwee it ku ne xam na ne nag ci la wàccaayal màggal gi amee ci atum 1340 di dëppoog 1921 ci atum miladiya atum juddug yonent yàlla Isa ci la Serigne Touba Xaadim Rasuul wooye sëñ Moulay Bousso ci la njëkk a wooye sëñ Moulay Bousso nga xam ne sëñ bi kon màggal na màggalu Touba gi juróom benn at fii ci njaareem màggal na ko fi juróom benn am nañu de juróom jaar waaye 21 gii la ko njëkk a def ndax dafa woo Serigne Moulay Bousso jox ko aw béy aw tef woo xam ne ka ko joxoon mooy magi sëñ Moulay Bousso moo ko joxoon mu ne ko demal wecc kul ma ko sëñ Moulay nee na xar moomee ndogali ko womma daa topp ci man may dem di ko wecc ku ji ci réer ga ca gannaaw kër sëñ Bay Sarr yónni bu ma kenn maa demal sama bopp ba gannaaw kër sëñ Bay Sarr mais damaa fekk jigéen ña mel ne dañuy bojj ne ma nuyoog ñoom jigéen séeréer ne leen sama bëy wi laa bëggoon ku ma ko wecc am xaaf nee ñu ree ne xanaa bëy wi sëriñ bee ko moom ñu ne waaw xam ab sàmm moom jur bu jigéen la bëgg saka bëy woo xam ne bu seexut ñetti doom it dana seex ñaari doom ab sàmm moom kuuy benn rek la cay am kuuyal gétt la ñuy wax waaye la ci des lépp ay jigéen lay doon ndax day bëgg jur gi bari luy jur la soxla
waaye soxlawut ay kuuy ñu ne ko demal yeew ko fee te dem ca xaaf yee tànn ca mu la neex sëñ mu laay ne ma dem yeew xaaf ma fee dem nag yeew bëy wa fee dem ca xaaf yee tànn ca ma neex wamat ñëw ne bi ma ñëwee ci ñoom ñu ne ma xaaf ma moo la gënal bëy bee ne ma ne waaw ñu ne ko kon mën ngaa dem ne ma ñëw yeew ko fii. ca la demee jël gàtt bu baax andil ko sëriñ bi mu ko indee sëñ bi daal di ko koy dénkaat as ndiir ba mu ko dénkaatee as ndiir ba 18 safar ñëw ci la ko sëriñ bi daal di wooluwaat nag bi mu ñëwee mu ne ko na nga defar gàtt boobu te séddale ko ba mu ko séddalee bañ defar ko ba noppi nag la daal di woo ku ñuy wax sëriñ Balla Faali Jeng ci magi murit yi la murit saadix la woon mu ne ko saa yoo xamee ne bis bi dikkati na kullama aada alaykum hadha al yawm an tu'inuni fihi ala shukrillahi fihi xadra istitaatikum na ngeen may dimbale nag ci bis bi saa yu dikkatee. nga xay màggal gu njëkk gi sëñ Tuubaa njëkk a màggal bisu talaata la mooy bis bi mu fi jóge woon dem liggéeyali sa borom li ma doon wut ci yàlla ak ci rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci bis boobu laa ko am bis boobu nag kon su ñëwee bay loo bu xaaf moomu laa ciy jëkk a def yow mu laay na nga defar xar moomu na nga ko defar ci sa loxo te soo ko tëree ba ngàbb paaka ba di ko teg ca puut ga bala nga ko caa teg na nga yéene ne man Xaadimu Rasuul maay ki ngàbb paaka bi maay rendil sa bopp xar ma kon màggal gi daal di tàmbali 1921 ñu di ko def fii ci Njaaréem 21 22 23 24 25 26 27 màggal na ko door a dem màggal na kon juróom-ñaari at sëñ Tuubaa màggal na màggal gi fii ci Njaaréem door a dellu ci boroomam. 1922 ci Njaaréem fukki fan ak juróom-ñett ci safar la joxe ndigal njaboot gi ñu defee ko nii te yaatal ko. ndax bis boobu kat ku ne xam na ni sëriñ bi moo woo xëyoon fii ci Njaaréem joxe ci ndigal wax ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga buñ àggatee ci bis bi nag ma ci sant la yàlla sunu borom wax ne nañ ci taxawaay bu mat sëkk di ci jàngal xuraan di ci duus xaside yi di ci def ay salaatu ala nabi ak ay istixfaar defar ay bernde it mu waxoon ne la tàmbalee ci gëléem ba ci ginaar bu kenn xeeb lenn bu kenn yéem lenn ndax bis bii nga xamante ni mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett moom sëriñ bi li ko ci yàlla fayee keroog ba muy dem di ko ci liggéeyale bi mu ñibbisee pay gi wax na ni moom lott na ci sant ci yàlla moom dong moo tax mu joxe ndigal ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga nag ma ci sant la yàlla suñu borom. yàlla dogal muy bis boo xamante ni fii ci Njaaréem fi la ko njëkk a woote na ko fi ay at wala toll ci juróom-ñaari at di ko fi màggal ba ni mu wuy jee suñu borom ñibbi Tuuba ci dëkkam bu sell bi. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew nga xam ne yéen a ngi ñu doon topp tey ci li ñu andi woon ci taarix muy jublu ci leen a bégal ci dunduk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci dëkk bu tedd bi di Njaaréem gis ngeen borom xam-xam yu fasanti ko andi nañ ci lu leer a leer loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy sa nafxin bila dararin njariñ lu àndut ak lor kon ñoo ngi jaajëfal mbooleem koo xamante ni bii yaa ngi ñu doon topp foo mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew di sant ak a gërëm borom xam-xam yi ñu jàppale ba li nga xamante ni moom la ñu bëggoon yemb waaye di sant nag équipe technique bi ñu ko àndaloon bépp tey ñaan suñu borom defal leen jàmm jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم